wasiyatu bi tegu ci mooy wasiyatun fil awbati ilallah dénkaane gi Cheikh na Tijaani dénkaane ñëpp war a dellu ci yàlla dëggal li alquran ni wa anibu ila rabbikum moo tax maam Khalifa nga koy way ne wasiyatun dénkaane gi uxra beneen ilal ixwaane jëmee ci mbokk yi nazamtuha man mi maa ko nose ka durri mu rafet ba mel ni ki wurusu duru wal marjaaneeg marjaan ay per lay doon yu rafet wasiyatu la boo xam ne saxiixatul alfaasi aji wér la mu ci ay baat yi ma ko indee way ko yu wér la wal maani aji wér la mu ci ay maanaa wasiyatu la boo xam ne ismatu kulli xaayifin mucc képp ku ragal bu ca ngoyee dana mucc wa jaani ak képp kuy tooñ bu ca ngoyee jëfee li ndénkaane yi wax dana mucc mu commencé ko ne wa baadu gannaaw sant yàlla julli ci yonantu bi uusiku maa ngi leen di dénk man Seexu Tijaan maam Khalifa way ko bi ma awsal ilaahu ci li nga xam ne yàllaa ko dénkaane yàllaa ko dénk ñu ko dénk ibaadahoo jaamam ya fu mu leen ko dénk fi nuuri ci alquran nuur tur la ci turi alquran yi ismun min asmail quran nga xam ne kon tabarakallahu wa nuur lazi ansalnaahu jàng nga ko ansalnaa yaa ngi koy gis tamit dénkaane yàlla dénkaane ci alquran amma manaa yàlla na matali ñu huddaahu njubam ga li yàlla dénkaane ci alquran bokk na ci wala qad wassayna alladina utul kitab min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha dénk naa waa ahlul kitab ñi la jiitu woon ak yow mii bay mu jëg àdduna ne ragal leen yàlla maa dénkaane woon a sharaa lakum min addiini maa wassa bihi nuuhan walladi awxaynaa ilayka wa maa wassayna bi ibrahima wa muusa wa isa an aqimu diina wala tatafarraqu loolu maa ko dénkaanoon fii kabura alal mushrikin maa tad'uhum ilayhi maa dénkaane woon ci alquran ne wa'tasimu mooy leen bi hablillahi jami'an wala tatafarraqu kon li muy wax ne alquran na ko wax ayat yi ak yu mel ni moom lay dénkaane yi nekk ca suratu Ali Imran yi nekk ca suura tabarakallahu am na ci yu nekk suratu talaq demee ni dhalika amrullahi anzalahu ilaykum wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajran mu ne yàllaa ko dénkaane fii ay ci aayaam ya mu bayinaat yu leer naññ la saati ay yuy jolli ya fa xam na nga dégg xam ne laay ci yàlla wa ku nekkal mu taaweex di aji dëppoog yàlla ci lim bëgg taqwallahi sàkku yàlla maanaam ragal yàlla istasaabu na ngeen sàkku yolomal maraamaha càkkuteefam dem leen ngeen sàkku ji yàlla bu leen wax ne dafa jafe mais jafe-jafe googa tabaarakallaahu jéem leen ko yombal walan tamudda du tàlli bi yeddin ci loxo xutaamaha poŋetam hadduna ma poŋetam hadduna amul solo te loxo yi ca tàlli jëm ca bëri na ña ca mucc daal mooy ilaali fardin lu dul ku wéet muy jaamiul fard naadiri zamani ku néew ki jamono li may lil anfusi ngir jeng gi bakkan yi jeng ilal isyaana jëm ci mooy yàlla wan nafsu bakkan bi zaiqatun aji jeng la fi ahwaliha ci ay mbiram albasharité ku jug mindeef anil huda walis njub mustaasiya aji mooy la wa hakatha naka noonu ahwalu ahlil asri mbiri ñoon jamono ji wallahi ci mooy ñu ci bëri ci lañ ne fii kulli ardin ci bépp suuf wa bi kulli misri ak ci bépp dëkk kon maam Khalifa ne dénkaane ba ci njëkk mooy na ngeen ragal yàlla te bu leen sàkku poŋetam àdduna ña ca mucc ñu néew lañ fardu zaman bi yàlla digal nome ko mu xilif jamono ji kooko de mucc na ci waaye ku dul moom li xëpp ci bakkan yëpp dañoo màmm jëm ci poŋetam àdduna jëm ci mooñaale giñ leen mooñaale woon ak cosaanal suuf tax ñu bëri ña ngay jëf-jëfi suuf ak jëf yu suufe di niru seen maam suuf ba ngeen niru seen maam asamaan ma rooxu ga bàyyee ko Khalifa ne ila lati lu ka xam ne asamoo musal na ko ilaahu yàlla jaala naa yàlla na def ñu laahu yàlla kaman na jaahu ñi mel ni ñoo xam ne muccal na leen maa ngi leen di xamal ne wahaaja yëngatu na min sababi saa ngir sababu lii baxrul fitani géeji fitna yëngatu na waame ci fune wa baxrul ahwaali
géeji tiitaange yi kasa naka noonu sumal mi xan topp géeji nattu yi matale na mbindee fi yàlla yi ñu néew ci mucc te la ñu yóbboo nattu yeeg fitna yeeg tiitaange yeeg yëpp mooy yàlla gi rek moo maanaam moo jeexital yooya zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaasi li yuziqahum ba'da allazi amilu laallahum yarji'un wa xaraqal lab na naasu nit ñi bihi ci ak mooy yàlla kullal xaraqi gépp ak lab wa kullu insaanin bépp nit ramaqa jana rek tabarakallahu bi axiri ca moromam ma koo gis rek ma nga teg bëtam moromam nit ñi bëggante wuñ ngir yàlla soppante wuñ ngir yàlla lab nañ ci géeji fitna lab nañ ci géeji tabarakallahu tiitaange lab nañ ci géeji nattu yi kenn ku ci nekk yaa ngi teg sa bët sa morom naan naka la def ba am lii nu mu def ba man maa raw du ma fi rawee xañaan dox ci diggante xol yi loolu moo fi bëri wa kullu man képp koo xam ne najaa mucc na minal masaay bi ci musiba yi taraahu da nga gis ko fil uxra ci àllaaxira taliha di ko méng wala jaa maanaam tamit maanaam mu wéeru képp ku yàlla dimbale ba nga mucc ci musiba yi bu àllaaxira ñëpp dañ la gis ñeela tabaarakallaahu lépp topp la waaye tamit danañ ko mucc ci musiba yi nattu ye gàllankoor yi xadduna mooy mujj méngoo say mbir hadisul qudsi ba dafa ne woon yow xadduna liggéeyalal képp ku may liggéeyal waaye na ngay liggéeyloo képp ku la liggéeyal kon ku liggéeyal yàlla xadduna liggéeyal la ak ñooñam képp ku liggéeyal xadduna def la jaam takk la mbaam di la jëriñoo xii la waxeef na ne sa yaati xas naa dikk li anaami ñeel mi fi sama nun jamono taraakama rankali ko na balaa nattu yi fi jol fitanek fitna yi yonentu nee na woon jamono ngi ñëw fitna yi ak balaa yi dana bëri lool ci nit ñi falam yan fax du jariñ bii ci moom kulla taqiyin fa lay sa yan fax dédd jariñ bii ci jamono jooju kulla taqiyin képp ko ragal yàlla du mën a mucc illa duwaaw li leen ñaan ka duwaayil xariqi kem ñaan ak ku lab mu ne daal fitna yi dana matale ñëpp ba jamono jooju ku ragal yàlla bu bëggee mucc na taqoo ñaan rek ci man dara njaboot ak léegi gii yar munu ci dara ñaan rek jamono ji wallahi gàllankoor yeeg jafe-jafe yeeg mbon yeeg tasaaroo geeg jafe-jafe yi dara munu cee musal nit lu dul ñaan walay sa xayru kasrati istighfar déet lu dul bëri jéggalu yàlla yun ji di mën a musal nit ki ci ji jamono wayut fii muy mën a fay xarratil ka naar wallahi istighfar bu bëri rek moo mën a fay safara wa wax kon nañ bëril istighfar ndax ñi mucc ci jamono jeeg gàllankoor yi nañ bëril istighfar ndax ñi mucc ci àllaaxira ëllëg mbugal ma kaza naka noonu salaatu bil nabi si Mustafa salla yàlla ndul xaali ci rabbuna suñ borom wa sarafatan teral ko wa qawlu laa ilaha illallah bëri looy wax laa ilaha illallah rek mujaradan mbir mu nekk lu ñu rafetal an kulli ma siwa lu moom wa zikrukum bëril seen ak tudd lil baqiyaati ñaal yay dese salihatu yi xiw ya muy subhanallah walhamdulillah wallahi ilaha wallahu akbar nañ ko bëril fa thalikum loolu le aydan min asbaabi najaati bokko ne sababi mucc yi wa kasiran na ngeen bëril ma thalika lil hasbala hasbunallah wa ni'mal wakil na bëri kama ataanaka la dikkee ani siqaati bàyye ko ca borom confiance ya an naqala ci nga xam ne mooy toxal kat ya ñoo xam ne luñ toxal wér na fa lii yaqiika moo la mën a fekkal kasratal masaay bëri musiba yi wa charra awsaarin ak bëri maanaam bonu bàkkaar yi ma an nawaay bi xanda xew-xewi jamono yi wala yàkku na nekk kullu mbooleem ñëpp ala miqdaarin ci kem lim bi xadri taaxa ci kem kartana la afkaar yi kenn ku ci nekk na fexee xam limu sikkar bët bu set mu di ko dóor di ca sikkar suba di sa sikkar ngoon balaa tëdd alaykum na ngeen taqoo bi kasrati tadarru'i ci bëri toroxlu wala ibtihaali ak maanaam wili pande seen bopp na ngeen ko wili pande li xal li jëm ci ku kawe ki wal mafsahi ak wéeru ci yàlla fallaahu yàlla akramu moo gën a tedd min an yu xayiba muy sooyal kafa faqirin ténqal ku ñàkk ku xaajoxoo raama koo xam ne sàkko na mat la ban càkkutéef minu ca moom yàlla kenn du ko sàkku yaakaar ko muy sooyal tabaarakallaahu sa bëgg-bëgg kon gis nga dénkaane bi lu am solo la toolu nañ jamono joo xam ne ñëpp a lab ñi ci mujj rek mooy fardu zaman moo ci mucc ku ca bëgg a mucc nag doonte nekkoo fardu zaman bëri looy jàng istighfar na astaghfirullah yi bëri na salaatul fatiha yi bëri na laa ilaha illallah yi bëri na baqiyaatu salihat yi bëri subhanallah walhamdulillahi wallahu akbar yi na bëri hasbunallah wa ni'mal wakil yi na bëri lii rek ak bëri lu ñuy toroxlu mokk jëm ci yàlla wili pande suñu mbon
loolu rek moo mën a musal nit ki ji jamono ñaan rek. la siyama rawatina xaa'ifu zanbin ku ragal bàkkaar xasuma boobu màgg na mustaatifan muy aji sàkkoo ñëwentilu nawaaluhoo may yàlla ya mun saji man muy aji sàkkoo dottilu nawaaluhoo may yàlla ya wa man yàkkun ku nekk agesa di lotto anta daroi ci toroxlu ilal karimi jëm ci yàlla ji jamono ku lottu ki toroxlu jëm ci yàlla xarquhoo ak xotteekoom lan yurqa deefu daaxeef ko xam nga xottee ko bu kenn mënta daaxati wala yàkkun na nekk la day ka fa yow lammaatun ay ak fëgg ak jublu lammaatun ak hitewoo bi baabi rabbinaa ci buntab suñ borom bi fa fii lii najaatu mooy ak mucc maru saatin maanaam diiri saa waxti jamono ji dee ko def wa kuruuri awqaatihi ak xaqi waxtoom ya wa hakaza naka noonu madad duhuri diiri jamono bëri looy fëgg buntab yàlla ba di toroxlu di ñaan fa inna man daal képp koo xam ne yaataar dana baaxoo zalika loolu diiri waxtu yeeg jamono ji muy fëgg di ñaan fii mururi awqaatihi ci romb ak waxtoom ya tax saahu dana dikkal ko rahmatu shakur yi yërmandeg santaakoon ba di yàlla tur la ci turam yi fa inda zaaka foofale tum xaqu def na mabbu masaa'ibu musiba yëpp wal kurabaatu njàqara yëpp anu walis ko huwa moom su boobaa saa'ibu agi jubal lay doon wa yasalu dana yomb feqal diisaange ba minal axbaay ci sëfak diis gii anu walis ko wa ilmaamatun ak nattu yi nga xam ne mi ngi wàcci wala nga ne wa ilmamatu kulli daayin ak jéem a dagg mbooleem jàngoro yu nekk ci yow fa innahu naka moom subhanahu wa taala akramu moo gën a tedd min an yam na muy tere wa muy xeñ suula ak ñaan ku ko ñaan mu nangul la ko fa alaykum na ngeen taqoo bi xifdi hadihi al uhudi ci wattu yile kóllëre wa saari'u na ngeen njëkkalante fii zil mayadini ci yile lef wufoodu yéen mbooloo yaa wufoodu la woon law kaana doonte nekkoon na fi aqla lu gën a néew min xallinti lu néew muruura yawmin kem romb ak bis wa muruura layli ak kem romb ak guddi maanaam muruura yawmin kem romb ak bëccëg wa muruura layli ak kem romb ak guddi nga koy def di ñaan yàlla bu mu romb mukk ta fekk jëloo dog ci istighfar salaatu ala nabi laa ilaha illallah hasbunallah wa ni'mal wakil ak ñaan yu mel noonu di ko saxoo ko si guddi ak ci bëccëg yi mooy tax nga mën a mucc ci labak jamono ji nga xam ne ndoxam fitna ndoxam musiba ndoxam gàllankoor waamee na fekk kenn ku nekk foo mën a nekk ci sa kër ak ci sa néeg ak loo mën a làqatu su boobaa sa tëjidu da nga fekk yasira lu néew lil umuri ci lu diir bu néew lil umuri ci mbir yi maal xalaasi ànd ak mucc min adha sururi ci loraangeeg ay yi wa in qadarta boo manee an taqula nga waxaa sa du'a ñaan gii Seexu Tijaan indi da nga ko fekk ca ahsaabul awraad fii kulli laylatin nga jàng guddi gune bii ci moom te daro an ci toroxlu mooy ilahuna antal muharriku wa antal musakkinu ñaan googa nga di ko ñaan kama anta comme naka yow musakkinu yaay aji dalal ji wa kun nekkal muhtasiman di aji ngoy ci ñaan gii fekk ko ci ahsaabul awraad nga di ko jàng 20 ñaar fukk maratan ci yoon bisil asmaa ci le tur suma salaatul fatihi topp salaatul fatihi xarraabay aji siiw nga jàng ko xasran fukk taqul da nga ko wax zalika loolu fi awali ki ngel ben ba wa fil axiri bi minhu baada fi'lihi kon da ngay jàng fukki salaatul fatiha jàng ñaan gi ñaar fukk jàngaat fukki salaatul fatiha tëjee ko loolu tamit lu gaaw la lu mën a dimbale nit la ci musibay jamono ji ak gàllankoor yi waaye boo ko defu rek yàqule jamono ji daal toll na foo xam ne ak nit ñi màmm nañ jëm foo xam ne ñaan rek ka leen mën a wàññi waaye dara mënu ko lu dul ñaan rek ndax yarta na ñëpp koo yar moo la gën a muus moo la gën a xeew li xaritam man ci moom yow mi bàyyam ak yaayam mënoo ko ci yow mënoo ko ci ñoom ku la tësa nga ne ko nga wax ak xaritam bu jamono toll fa fu jëm wa man yadum ku taqoo xala duwaa yi ci ñaan bi sab'in ci juróom ñaar aw xamsin wala juróom aw salaasatin wala ñett nga def ko li dafi ngir mën a jañ musiba yi nekk ci yow dafoo te dafoo ko dana jañ xan ko xan walis ko kasratul masaay bi bërig musiba yëpp wa kasratul axsaani ak bërig njàqare yi wan nawaayi bi ak xew-xewi jamono yi lii mooy dénkaane gi maam Khalifa kon nee na dénkaane bii gu ama am solo la yàqu jamono yàqu ba jëkkër yu bari mënatuñ seen jabar yi dara baay yu bari mënatuñ seen doom yi dara sëriñ yi mënatuñ seen taalibe yi dara président yi buur yi mënatuñ seen population yi dara lu neex waay wax lu neex waay def du mujj fenn mag ñi yërëmatuñ xale yi xormaalatuñ mag ñi
waameew mbon ak fitna ak i musiba waame na jëm ci ñëpp waame na jëm fépp su boobaa dara sa sut fi lu dul bëri lu ñu def hasbunallahu wa ni'mal wakil 450 suba ngoon baax na 450 suba 450 ngoon di ko def 1111 mu tolloog lima laa taqaf ba tey baax na bëri istighfar tabarakallahu ca limam ba 1947 booba baax na bëri laa ilaha illallah juróomi téeméer suba juróomi téeméer ngoon baax na bëri di julli ci yonantu bi boo ko banee bët bu set boo xëyee def junne bala ngaa tëdd def junne te mu sax baax na bëri looy jàng baqiyaatu saalihaat ya subhanallah walhamdulillahi wallahu akbar baax na yii rek moo man tey dara ci jamono waaye xamul kenn ku la tene fi jamono toll ci nit ñi sëriñ tene hut la ci waajur tene hut la ci jëkkër tene hut la ci kenn ci mënut dara mbir mi dem na ba hegg foo xam ne kenn mënatul kenn dara kenn ku ne sa kilifa ak bopp nga koo jàpp ne yaa ko xilif boo ko waxee dëgg mu mer la di def la noonu nit ñi ku leen jay rek lañ bëgg Seexu Tijaan bu jamono tollee fii bu xeboo ñëpp dem nuur ci ñaan rek baxee mbir mi yàlla ne ko yaa ko def yaa ko mën a dindi mu jeex summa salaatu wasalaamu topp doole ko xiw mucc muntaxab yeda yuñ tàdd xalal la si yàlla nekk ci nga xam ne asa teddee na bi isihi ca teddam ga arab yëpp teddee nañ ca teddam ga wal aaleeg ñooñu wal ashaabi wal abnaa yeeg doom ya man kasafa fekk wuññi na salaamu lëndëm fekk wuññeeku na moom lëndëm bi diyaay ci sababu leer lii mooy dénkaane bi ñu tuddee wasiyatun ilal awbati ay ilal awbati ilallah muy wasiyatul awbati ilallah léegi nag bi wasiyatun fil munjiyaati wal muhlikaati ndénkaane la ci ku ca ngoy ca yam tere mucc maanaam ku ca ngoy ca yam digle mucc ku def yam tere torox muy ñett yi yonent bi ne woon ku ko def torox ku ko wan gannaaw mucc Seexu Tijaan jël ñett yooya def ko dénkaane ñett yañ war a ngoy ndax ñu mucc ñett yañ war a baax tabarakallahu ndax ñi mucc ak ñett yañ war a ngoy ndax ñi mucc mu ne wasiyatun oxra beneen dénkaane ngi ilal ixwaan jëm ci mbokk yi fii saa'iril aqtaar yi ci mbooleem gox yi wal buldaane réew yi muy dëkk yi min baadi ma kataba gannaaw bi bindee bismillahi moom cheikh mu salleen muy ak jul ala azimil jaahi ci ki màgg daraja mu ne aussi ku maa ngi leen dénk bi xawli xayril bashar ci waxi gën ji mindeef kama ataana naka la ñu dikkalee fii sahih athari ci aji wér ji jeexital muy wasaalika loolu xawluhu mooy waxam ja te maama ma ko waxoon yonantu bi ne salaasu ñetta ngi mun jiyaatun dañuy musale min xawlihi njëkk ba muy wax ak salaasu ñetta ngi muhlikaatun dañuy xalake yuy xalake la Seexu Tijaan njëkka la wax moom la yonantu bi njëkkee woon balaa muy wax mun jiyaat yi awaluha ba ki njëkk ca yey musle taqwa mooy ragal yàlla ku ko def mucc fa tilka yooyu le mun jiyatun aji musle la li la xabdi ñeel jàmbi nga ragal yàlla fi siri ci li nëbb wala fa fi alaan ak lu feeñ wal xaqu nga ànd ak nga nekk ci dëgg fii saxti ci waxtu sànji warida ak waxtu gërëm lu métti métti àndal ak dëgg rek bu la ñëpp mere bu sa tànk teggee ko ci dëgg bu la ñëpp gërëm bu sa tànk bi teggee ko ci dëgg ñaareel bi ku ci ca nekk da nga mucc wal xasdu ak diggu doomu fil faqri ci waxtu ñàkk wa fil xinaa ak waxtu koom boo xamee diggul doomul bañ a dund nu buur di bew boo ñàkkee diggu doomul bañ a dund nu miskin di toroxal sa bopp ñett yi ku ca ne diggu doomu ci sa dund ci xam ak ci diggante xam ak ñàkk waaye nekk ci dëgg boo meree buñ la meree ak buñ la gërëmee ak ragal yàlla ci li nëbb ak ci lu feeñ ñett yi ku ci ngoy da nga mukki ci àdduna mukki ci àllaaxira wal muhlikaatu way xalak ya addaha lim na ko fastami'u na ngeen ko déglu soxun mooy ak nay mu taaxoon nga dégguñ topp mooy kenn ku ci nekk nay ci sa xàq say droit mënoo caa maye dara jëkkër nga mënoo dagg dara ci sa droit may sa jabar ji ay droit xam mënu cee may jëkkëram doom mënu cee may waajuram waajur mënu cee may doom sëriñ mënu cee may taalibe mënu cee may ab sëriñam droit yi kenn ku ci nekk ne damay jël sama xàq ba mat sëkk accident yu bëri ci autoroute yi ak yeneen tali looloo koy waral bu nit ki bàyyee xàqam ñëw fekk la ci sa xàq au lieu que nga teggi mbaa nga teggi sa tànk da ngay wax ne maa nekk ci yoon kon man du ma teggi kenn ku ci nekk nay ci xàqam ak ci droit am accident yi bëri xeex yi bëri
rayante yi bëri kalaamante yi bëri wa hawan ak bànneex mu tabax ba de muñ topp kenn ku ci nekk sa bànneex mooy sa kilifa waaye daal amatoo génn kilifa lu sa bànn lu la neex rek ak ku la neex wa ijaabun ak héem bi rëy ci xalaat zalika ci loolu yashhadu dana seede ko maa taxta di sama ne nekkut ci roon asamaan si ilahun yubadu boobu na moo gën a bon mooy kenn ku ci nekk héem sa xalaat jàpp ne man mii daal kenn gënumaa rafet xalaat bu nit wax doo ko déglu xalaat bu nit wax sa yoon nekku ci jàpp nga ne nit ñëpp yaa ci gën a rafet xalaat boo xalaatut doon nangu kenn bu ko kenn jëfewut sax nga mere ko bu jamono demee ba kenn ku ci nekk nay ci ay droit am kenn ku ci nekk bànneexu bakkanam di kilifaam kenn ku ci nekk doyloo xalaatu boppam ñett yi wallahi tax yegg nañ ci moo tax ñëpp torox waaye te bànneexu bakkan la yonent bi ne woon maa taxta di sama yi nekku ci roon asamaan si ilahun yàlla yu'badu boo xam ne def na jaamu ko enfamu bu gën a màgg min hawan ci bànneex yekkoonu boobu dana nekk mu tabax ba de buñ topp duunal ilahi fattabi kon toppal sunna wala tabtadi bul créer biddaa lii la maam Khalifa wax mu ne xamut ci roon asamaan yonentoo ko waxoon maam Khalifa andi waay waa def lixtibaas bànneex bu nit topp moo gën a màgg tey ci kaw suuf ci lu ñuy jaamu nit ku ne bànneexam lay xëy di ko jaamu rek waxlam xamal bi anna xusna islaamil fata bokk na ci rafet ak lislaam ak cam si tarku mooy bay li maa laa yax ni lu ko xamalul njariñ kama ata min xusni islaamil mar'i tarku maa laa yax ni yooju lay junji wala waaye lu sa yoon newut nga xëy di ca nekk dugg ci internet bi lu ne ngay xool lu ne ngay seet lu ki sa yoon lu la ca neexal demal seet lu la dara neexal sa kër gi lañ la laaj nga vérifier ko ak sa diina ji waaye xëy bët bu set nga dugg ci groupe yu dul jeex te doo dugg sa seen jàkka ja dugg ci fanweeri groupe benn bis te doo dugg jàkka ja ñaari yoon wala tamanna bul mbébét mbawta dee lu jamono métti ak lu mbon bëri bul mbébét dee was allah ja rek ñaanal ak yàlla afiya jàmm mi ne la si ci nga xam ne la day nekk na fa moom kifaaya ak doy ci loolu ndax lépp lu doy yàllaa ko xamee wa man tamanna ku mbébét an yu sira muy jeqi charan xay bi di ci loxom xale anaa mi ci mi dee fi turan boole seen sallatahoo dana xirital ko laaw yàlla alay ci xay woowu xaytu lam yaqdir foo xamee du xattan xalaa difaa yi ci jañ ko xaytu alama fa mën a wàccee képp koo xam ne foo toll yaa ngi wax luy jeqi fitna yaa ngi jëf luy jeqi fitna ci famille bi nga nekk ci dëkk bi nga nekk ci parti bi nga nekk ci tariqa bi nga nekk ci daayira bi nga nekk yàlla dana la jox fitna bu la doy sëkk boo xam ne doo ca man dara moo tax kon taxal fitna baaxut wa in taxarraka su fekkee dafa yëngatu moom fitna la woo ñeel ko bilaa sababin char maanaam ci lu dul benn sabab ku ko yëngal charrul waraa ñi gën a bon ci nit ñi fa safu su boobaa dumooyu xayru muktasa mooy gën ci lu ñuy fàggu soo demee ba nga xam ne nag nit ñi nga nekk ak ñoo taxal fitna te yow mënoo ca dara dumooyul te nga muñ xam ne loolu yàllaa ko dogal in kaana bu nekkee lam yaqdir mënul dara ca fitna biñ taxal mais yow taxaloo ko fa sabru muñ rek taxawal muñ jamilu bu rafet nga muñ taxta majaari qadri rabbi ci roon dawali dogali borom bi jalili bu màgg ba waaye li mën a xam laa tataxarrak bul yëngal mukk fil asa ci lor bul wax luy indi fitna bul ko jëf bul ko fas ci foo mën a nekkee tamit bul def loolu wakku nekkal saburan di mu ñàkkoon law suila su fekkee taxaleef na alayka ci yow niiraanu suróori safaraaw ay su boobaa wadd fa na nga jañ asaahum seen lor bit difaa ci jañ xasani gu rafet loo man ci jañ ko ak fay ko ca nam gën a rafetee def ko in lam yu fit cu jëriñut nag fa firra na nga daw xaw fal fitani ngir ragal fit na nga toxu wala nga dem feneen wala nga tëggu ci sa néeg in xaqaho bu ko gàllankooroo iqun aji gàllankoor an li firaar yi mënoo daw yaa ngi njaboot amoo foo mën a dëkk te mënoo fa bàyyi si njaboot gi kon nag daafi na nga jañee bil aqala la gën a néew te huwa moom laa iq mooy la gën a jàppandi ci yow nga def ko wa bi tadarru ak toroxlu wala ibtihaali ak nga wili pande sa bopp daafeex na nga ko génge surural xalqi ay mindeef yi wala ëhwaali ak seeni tiitange su boobaa demal nga wéeru ci buntab yàlla di toroxlu di ñaan ay wii musiba mii yàlla nañ ci yàlla musal te bët bu set kenn ku ci nekk yaa ngi jonkan ci buntu musiba bët bu set nit ñaa ngi wax ci internet yi réseaux sociaux yi lu mën a taxal réew mi ak lu mën a taxal adduna bi bët bu set ñu ngi envoyante ay mbir yoo xam ne bu tasaaroo mën naa taxal réew mi lii ci wàllu waaso lii ci wàllu diine lii ci wàllu tariqa lii ci wàllu mbokk lii ci wàllu sëy lépp yàqu na internet bi ñëw na yàq lépp su boobaa nag maam Khalifa ne bu jamono tollee foofa te yow mënoo ci dara mënoo tuxu foo xam ne connexion amu fa soo yeboo
demal nga wéeru ci yàlla tey toroxlu tey ñaan fa haadihil wujooyi xanam yi hendal xadmi fas ki mottali walliw yi Cheikh na Tijaani hiya moom la ti mooy la nga xam ne ixtadat sàkko na ko rusumul ilmi liñ bind ci téere yi ci xam-xam loolu la wax bu tollee fii li Cheikh wax daal kenn ku ci nekk bu xeboo rek di moytu wal xasara na ngeen taqoo moytu an tuharrika taqoo xalak moytu yow mi may wax ak an tuharrika ngay yëngal saran xay ida taharraka bu yëngatoo sarun xay laka ñaal la yow bul wax ne dañ maa jaay ay ñooy taal ay tey ñu xam ne maa leen gën a bëri ay maa leen gën a soxor maa leen gën a añaan maa leen gën a réew li ñuy jaay tey ma jënd ko te la ñuy jaay dara baaxu ca foofa tamit loola baaxut te loolu mooy li gën a bëri lu fi gën a bon mooy dañ laa lebal lu bon nga fayee lu bon tasaaroo ci penc mi ku la lebal lu bon boo yow boo xamul lu bon bàyyi ko boo xamee lu bon muñal ko inal mubaadira naka kii njëkkalante di gaawantu walaw maxluman donte kuñ tooñ la muy gaawantu bi sari ci andi ay kaana nekk na feexloo jëfam ja masmuman di luñ ŋàññi njëkkalante ay kenn ëppale wut ma ko da ngeen xam ne gënu leen maa réew gënu leen maa def nangam yooya tamit yow kenn gënu laa bon yaa ngi mbaam yee xem ku leen wéq nga wéq ko wakkaa bi dan na nga jànkuwanteeg xusa sa suróori fexe ba wan ay bi sabri ci muñ wala lut feeg ñëwenti wa bi taysiri ak ci jàppandal xataa tara ba nga gis faraja ak yëréel min rabbil ibadi ci borom jaami di yàlla fa tax na ma sabab soos da nga màng sawaaba yool fii daaril maadi ci kër delluwaay ga di àllaaxira fa innama li saabirina naka aji nekk la ñeel muñ kat yi ajrun payoor laa yaxtawi du làq payoor ga xadadun lim aw xasru ndax jaamu yàlla gu ne am na payoor gu ko yàllay fayee ba mooy muñ yàlla dafa ne ku julli am na lu ma lay fayee ci payoor ku xoor am na ran bu ma koy fayee ku joxe alal asaka wala nga saraxe am na ran bu ma koy fayee mathalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka mathali habatin nambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba waaye ba mu ne jëf ju baax yeneen ya mu ne man jaa bil hasanati fa lahu ashru amthaliha waaye muñ moom dafa ne innama yuwaffa sabiruun ajruhum bi ghayri hisaab ku ma teg nattu nga muñ ko da nga boo ñëwee yowmal qiyaam man res naa manaan temps lañ lay fay ci ay bërigo mbaa ci ay ton wala ci ay garaam dama lay sotti yiw ba nga ne doyal naa man la demal nga tugg aljana yàlla nañu ko yàlla defal loolu rek mooy li am solo ba ca tegu mu ne kon bu kenn ci yéen mbébét dee ak lu métti métti loolu la wax kon nañ muñ payooram amul limite yàllaay sotti borom bam ne doyal naa kama sarahat naka la leeralee athaaru jeexitali bii ci loolu ma wax la wala aayu alquran yi wax na la ko jàngal naa la ko wala anbaawu solo yi muy hadis yi wala axbaaru ak kon hadis yi wala anbaawu solo yi borom xam-xam yi loolu kon muñ amul ran bu ko yàllay faye xasaalu yi wax na ko borom yàlla da koy sotti wan na doyal naa man lam yatajarra képp ku góoxut mooy wan ka sa sabri kaa sab maanaam xettaru muñ yu kaabir day jànkuwanteeg surura ay xay tuula dëhri diirab jamono ku manta muñ wextan yi di dal nit ki ci dundam doo xam kër doo ànd ak sa njaboot doo ànd ak say mbokk ndax lu naqar rek moo nekk ci àdduna bi su boobaa la ci gën a mën a génnee mooy muñ waaye ku dul naan ku dul wan kaa sab xettarab muñ doo dañ di jànkuwanteeg ay ak musiba ba ngay dee kon muñ rek moo fi ne keroog ba nga tabaxee kër foo ne yaa ko moom jël sa njaboot dugal ca keroog nga gën a xam lu la naqari boo muñul kër ga tas keroog ba nga takkee jabar ne nangam coono yi jeex na xam naa ko ma toggal keroog nga gën a xam lu la naqari soo muñut soxna sa tas keroog ba nga xamee doom ñu war laa dimbale ki sa liggéey bi ñii di sàcc di profito keroog nga gën a xam lu la naqari boo muñut sa njaboot gi tas moom daal fokk nga muñ loolu la yàlla dogal ila la fi lu ko nga xam ne taxu foo dana pek ko xinaayatu ak jagleel min rabbina suñ borom kafa doy na bihaa ca loola riaya ak sàmm ku yàlla jagleel rek may ko xinaayatu rabbaniya moo mën a mukki ki ji jamono ku lul waraa mbooleem mindee fi nag seen problème xad yun si bu na dañuy askane chara aw xay ilal muharriki jëm ci ka koy yëngal waa ji nitu xay la ku bon la fitna la te fàtt nañoo xool yàlla ma nekk ca gannaawam yàlla ko def loo di bu ko yàlla def loo tun da koo man su ko defee nga saaga kooka xas ko bañ ko te gisuloo dogalab yàlla bi mu jaarale ci moom wayan saa ñi fàtte xadara dogal ba loolu baaxut fa taalati yàgg na surooru xay yi wala asaaba mbugal yi xaleem ci ñoom wa sijnoo kaso yi wala xeqaaboog mbugal yi waaye ñoom ñëpp ngi jël ko di ko jiiñ ka taxal aywa ak ka ko wax di ko saaga fàtte dogalab yàlla bi mu jaarale ca moom waaye fal kay su ku ñaw xaaqilu ko am xel man raa mooy kay gisee surura ayya
mina tajalli ci huññeeku ilaahi sama borom te dooru mu cay wëndeelu képp koo xam ne nag ay yaa ngi ko gisee ne ci mi ngi bàyyi ko ke tajalliyaatil ilaahiya yi lii yàllaa ko namee nii moo tax mu feeñalee ko nii ci fii ci waxtu wi ci jamono ji ci kii da koo jaarale ca moom mais mbir mi lépp yàlla la su boobaa rek mbir mi xoyof lépp ay xoyof ci yow fu ko defee fa dallahu tegtal ko xaqalun xel wa xilmun ak lewet li rujuuxi jëm ci dellu ila laa jëm ci yàlla hariban muy aji daw maa xudooy ànd ak toroxlu wala yaa tarif na d'accord mooy reconnaître bi agis yi ci ak lottam wa dox fii ak lompañam mu'tasiman muy aji ngoy billaay ci yàlla raaji lutfihi muy aji yaakaar ñu wen toom gi la sàkk sikka amul ne ana saaka naka kookale yadd faxu dana jañu surura xayyaan ko walis ko bil ixtisaami kon ki sababu ngoy gi ngoy bi rabbi ci borom bi qadiri kay aji dogal qadiri kay aji xam kartan qadiri kay aji doxal atteem yi kon ku jël mbir yi ci dogal yi mu neex mu naqari nga koy gisee yàlla gis ka yàlla au lieu que nga cey gis ñañ ko jaarale mbir yëpp dana mujj xoyof waaye boo koy xoolee ca kam jaar rek sa xol du dañ mukk di naqari saa yoo gisee waa gi saaga ko sa xol tàng man nga koo fexe jéem a fayantoog moom baray ko dem dee ci kaso gi benn yoon loolu rek moo sonal nit ñi léegi lépp loolu mooy seen problème xol yi dafa xat da ngay gis nit ñi boole ko yàkkamti te kenn ku ne kenn xamul looy dawal yi nit ñi amatuñ jot amatuñ lépp ñaga ca waalam xamal ne anal xalqa naka mindeef yi yaxtaaju dañoo xaajoo ila zal baabi buntu bii maam xalifa ne mindeef yëpp ko xaajoo kullan ñëpp ko xaajoo laahu li taraakumit balaa ngir ak rànkalikoo nattu yi kon na ñëpp dellu ci ndénkaane Seexu Tijaan yi man daama képp ku dappetoo sayra dox bi dal min haagi ci wila yoon saida dana texe fit daara ci ñaari kër yi wa huwa moom naaj yi ku mucc lay doon ëllëg tamit ci àllaaxira ak fii ci àdduna wa man yakun ku nekk lam yentahij soo buhut bi di subuli ci yila yoon wakkalahoo wakkil ko laahu yàlla ila nafsi ba ko bakkana muy kilifaam fa dalla bu ko defee mu sànku alaykum na ngeen taqoo bi sukuri mawla niami ci sant borom xéewal yi muy yàlla wa huwa moom nañ ko sante bi taatin ci topp bu la yàlla mayee wér waay njukkaleel yàlla di julli di xoor di joxe asaka di def ju baax yàlla jox la wërsëg nga ciy dimbale ñi ka tene loolu mooy sant yàlla waaye maa ngi sant yàlla xañ ba suur raay sa koll bi alhamdulillah sa dëkkandoo rek sa mbokk yi xiif baa ngi leen di bëgg a rey santoo sa dara demul fenn sant yàlla gi gën a mag ci sant yi mooy nga yëg ci sa xol ne xéewal gi yaay ju mën a sëy mayut ma ko baay ju baax mayut ma ko sëriñ bu mën a ñaan mayut ma ko mais yàllaa ma ko jox moom la alquran wa ma bikum min ni'matin fa min allahi bu ñaareel ba mooy nga yàlla may la moyen tabarakallahu nga sante ko ci fexe ba tasaare moyen boobu mën a xegg ki ña nga xam ne mënuñu ko moom la alquran ne i'malu ala daawuda sukran ba ca gën a néew nag mooy sukurul famille mooy amma bi ni'mati rabbika fa hadis moom la maam xalifa ne wa ilaa su fekkee mënoo sukuru taa fa nga defee ko bi famille ci gémmañ bu ko defee nag sant yàlla ne alhamdulillahi rabbil alamin yu mel noona waaye Seexu Tijaan joxe ne secret bu am doole mu ne jullit bu ne bu bañee xéewal yi ko yàlla may di ko rëcci nay def bu ko manee jàng benn fatiha moo gën a néew nga jooyal ko ne bii maa ngi koy jàng def ko jaamu yàlla haddiyal ko yonantu bi jublu ci mbooleem xéewal gu ma yàlla defal gu ma xam ak gu ma xamut gu feeñ ak gu nëbbu gu ma yëg ak gu ma yëgut yow yàlla jàng naa fatiha ji jublu ci sante la ko mën naa nekk benn fatiha moo ci gën a tuuti ñaar mën na ñett mën na la ca gën a bëri mooy téeméeri fatiha nga jàng ko benn bu ne ànd ak bismillahi rahmaani rahim nga jublu ci njukkalee ko yàlla ci xéewal yim la defal ci sante ko ci yi nga xam ak yi nga xamut moom la maam xalifa ne wa man talaaku jàng fatihatal kitab fatiha kitab bi neeti sukkuri ci xéene sant li kulli baabin ci bépp buntu min ni'amillahi ci xéewale yàlla yi kutiba bindaleef ko àlla yi ci moom indallaahi fa yàlla shakiran muy sant katab yàlla muhasaban muy kuñ sellal su boobaa yow cantaakoon la yàlla lay tuddee képp koo xam ne jàng nga fatiha jublu ci jaamu yàlla dugal ko ci mbooleem sant yi la yàlla defal ci ay xéewal te xamoo ko yi nga xam su boobaa yow dañ la bindee ca yàlla ngay ak cantaakoon su ko defee timit su fekkee man nga ñaar baax na la ca gën a bëri mooy téeméer la ca gën a néew mooy benn moo tax mu ne addunaa la ca gën a suufee maratan mooy wenn yoon wa ala la ca gën a kawe mi atan mooy téeméeri yoon jaxal naa yàlla na def ñu rahmaanu yàlla min haadihil fi añi bokk ci bii kuréel te mooy bokk ci santkat yàlla ya te loolu yàlla nee na mbooleem buntu yi may jaamoo ba ca gën a néew ña ma koy jaamoo mooy sant wa qalilun min ibadiya shakur kon nag loolu nañ ci bàyyi xel amma wujuhi jami al mahamidi maanaam
xanamu yi boole sant yi fa hiya moom kathiratun lu bëri la li kulli qaasidi ñeel képp kuy jublu minha bokk na ca ilaahi yow sama yàlla ji làkk alhamdu wa làkk sukuru ak ñaan gu siiw la boo demee ca rima bu Cheikh Umar Fuuti da nga ko ca fekk waaye ñaan la goo xam ne tamit baxu dara ci xeeti sant yàlla mi ngi ko ubbee ilaahi làkk alhamdu wa làkk sukuru wa huwa naafixun day jëriñ li man salaka képp ku suubu wal xadara na ngay taqoo mooy tandiku taqool mooy tandiku yaa man basata koo xam ne tàllal na àllayka ci yow rabbi sama borom ni'matan xéewal mooy tandikul an tabsita ngay tàllal yaddaka sa loxo fii maa lay sa yurdi loo xam ne du gërëm loo laax yàlla yow yàlla ni alal jafe yàlla xeeñ ko ñu bëri yëkkati ay million teg ko ci sa loxo yow nga war a sant yàlla sante yàlla mooy nga def ko ci lu neex yàlla dimbale ci ñi jàng alquran dimbale ci borom ñi nekk ci jàkka yi dimbale ci sa mbokk yi dimbale ci sa waajur yi taxaw ci sa doom yi pour ñu réussir dimbale ci néew gi doole yi yalwaan dimbale ci ñi feebar ñi faju yow nga jël alal jooju yàlla jox la xeeñ ko ñu bëri te loolu mooy li bëri tey nga jël ko kasur bi di ca naan sàngara wasinaa di ca njaalo yow mu ne kenn gënu laa bon soo guddee fan àdduna yar la boo gàttee fan tamit bàmmeel yar la kenn mënu ci dara yàlla jox la wërsëg ni mu jafee xeeñ ko ñu bëri xalal moo leen teree nelaw yow alal jooja au lieu que nga delloo ko yàlla sante ko mais nga delloo ko saytaan di ko njukkalee ànd ak moom ci lépp lu bon lu yàlla tere yow kon yàlla dalaa dëgëral ba pare ci wërsëg wala mu dëgëral ci wér nga jël loola mu dëgëralee ko di ko dooleekoo ngir di ko moy yow moomu kenn gënu laa bon kenn gënu laa xiis te loolu moo bëri tey borom ndomba tànk yu bëri di xëccoo koo ca dem boo ko nomee mu sàcc alal ja dem di ko tëdd jël ay appartement di njaalo jël ay nit yóbbu leen Maroc ñii mu yóbbu leen faneen di njaaloog doomi jàmbur yi di njaaloog jabari jàmbur yi ñii di naan sàngara ñii di sàcc ñii di nekk ci loo xam ne yàlla gërëmut ca dara moo tax koo ki gis balaa dee rek nga yërëm ko moo tax mu nekk sur bi ni ki naan sàngara wa sinaak njaalo fa ku nekkal awaaha di dellu kon ci yàlla awi riba mbaa ngi jël alal ga di ko karta ngir bëgg lu ko yokku aw talabi riyaasa mbaa ñi cay sàkku ak cang pal goo leen jox ndomba tànk ñi xeeb ko bëgg cumuler ay poste yu bëri nekkoon naa lii mais damaa bëgg a nekk ministre damaa bëgg a nekk nangam jël alal ja di ko ca def loo xam ne tey boo ci dimbale woon sa mbokk yi dana leen dimbale nga jël di ko def ci politique boo xam ne da nga am loo cay carte ëllëg nga ñàkk ci alal du jeex loolu lu bon la fa jaani bi teetal riba waxaatir na nga moytandiku ba sowoo ak mbugalam waxaatiran moytandikul safka dima il muslimine tuur dereeti jullit ñi yàlla jox la wërsëg ngay sookale nit ñi ñuy xeex di taxal fitna deret ju bëri di ca sottee ko loolu tamit lu doy waar la te mbugal mu rëy la awil isaayati wala lor nit ñi wa kun nekkal xalaa yaqine ci lu hóor wa nëx ba maalihim ak nekk koo xam ne da ngay sàcc alalu nit ñi tabaarakallaahu wa hëtkal xurumi ak maanaam xotti xormaay nit ñi faa'ilu saa képp kuy def lii maam Khalifa ne baa dana dellu bi salbi niami ci rékkeeku xéewal ya balaa dee yàlla mën na faa bàyyi xéewal ya sadd ko feebar boo xam ne dootu jëriñoo xéewal ya boo xamee étage du ca mën a yéeg boo xamee oto dootu ca mën a dem boo xamee ñi toggal ko lekk lum neex ci yàpp wi dootul ko mën a lekkati boo taxalee clim bi mu ne fayal boo taxalee ventilateur bi mu ne jiguma boo loo ko jox ci ñam mu ne man dama suukar su ko defee kon yaa ngi fi xéewal yaa ngi fi mais yow mënoo ko jëriñoo wala yàlla jëlee la fi su ko defee xéewal yi nekk fi sa doom yi jël ko foxee ko di ca faj di ca sàcc di ca doragewu di ca tux boo liggéey lépp di ca njaalo yàlla fekkee la mbugal ma foofu kon mbugal xéewal yàlla ku ko yàlla jox nga war cee dimbandikoo di ca topp yàlla nga koy dimbandikoo di ko mooy ñaara lay xaar benn wërsëg wi dem bàyyi la fi mbaa nga dem bàyyi ko fi wala wërsëg wi nekk fi te yow doo ko mën a jëriñoo kon loolu nëx bi maalil muslimina baaxut mooy rek foo toll yaa ngi lekk xalal li nit ñi tabaarakallaahu di leen di jiir alal li jullit ñi aasana yàlla na musuñu rahmaanu yàlla min salbi niami ci réeko xéewal bi jaaye ahmada ci darajaay yonantu bi safin kii ramu mindee fi kii ramu fil umay ci xeedee inama saidu daal ki texe mooy koo xam ne mooy koo xam ne xeqaabohoo mbugalam mujji la gaaweef na ko visite daari ci kër gi le laa sawaboodu caaken payoram gis nga yàlla bu la bëggee sax nga nekk ci mooy goo xam ne yàlla gërëmut ko dafa lay teg nattu mbugalee la ko fii bala ngaa dee ñëpp yërëm la boo deexee seet wecc dem aljana waaye bu la yàlla bëggut dafa lay bàyyi loo def rek man caa génn loo dugg ci ak mbon yaa ngi ca da nga ca génn say ndomba tànk gën ji yëkkatiku doo jaar fenn doo taxaw fenn CV boo déposé ñu jël la sa am gën a yokku fekk yàlla la koy jayee boo deexee nag sa mooy yàlla yëpp yàlla dagale ko lor la ko mbugalee sa biir bàmmeel ak àllaaxira boobu moo gën a bon yonentu bi nee na yàlla bu nammee ci jaam bi xiw
dafa koy gaawe mbugalam ci àdduna bu deexee noppalu waaye bu yàlla na mekki jaam bi xiwadi day dagale mbugalam yéexi ko bu deexee ba pare mu door ko jox loolu la maam xalifa way ni ne fa innama saidu man iqaabuhu ujjila fi diddaari la thawaabuhu kon nag fasmax déggal li saa ci lii waalam nga xam ne bi ana xaqa naka dëgg fii ma araada mooy li nga xam ne namm na ko moom yàlla xat aqaama mu taxawal ko xalqa ci mbindeef yi yàlla ko namm ba pare jël loola jaarale ko ci mbindeefam yi watruk na ngeen bàyyi taxaruda ak gaarlu ila riyaasati jëm ci càng koo gis bëgg naa nekk sëriñ koo ci xoo boo ko wut sëriñ sax mu mer kenn ku ci nekk bëgg a nekk séex kenn ku ci nekk bëgg a nakk takk ndomb ak tànk bëgg a nekk ak kilifa riyaasa mooy booleem yu ñuy moye yàlla bëgg ak càng moo ci gën a bon fa innaha naka moom bëgg ak càng kaabatu charrin mooy kaabaak ay goo xam ne urida gaaraleef na ko wa hiya moom hilaaku mooy jëmbi alkane fi dunaa ci àdduna wal axira àlaxira nit ki feeg bëgg gut càng morom des na waaye bu la yàlla nattoo nga nekk nit ku bëgg ak càng bëgg kilif téef foo toll yi gongeeti koo gis léegi mi ngi jël ak kaala goo xam ne moo mën naam kaala goo xam ne tabaarakallaa moo ëpp kaala ak baayam ga di ko laxasoo te dara nekkut fa tiitaru rek wala lu jotun lëgg la mi na dalaale ci réer saaxira goo xam ne day fuur waman képp koo xam ne te xërëja dafa yëngal bii ci ma musiba fal yastabir na muñ xan indi ala intisaari faraji ci mu ngeen di ko yëriyal dafay bëgg a wax ne waman képp koo xam ne bii nekk na ci moom musiba min xërëgin ci yëngatu musiba ñëw gane la lu mu mën a doon mbaa mu dal ci sa njaboot waay muñal bu yàggee rek yàlla ko bi buntam ya wala yaf sa na buur na wéeru in xassa bu yëgee bi di xil xaali ci xatak mbir ila tadarru jëm ci toroxlu wal ibtihaali ak wili pandahu ndax yàlla moom ku la gën a mën a wili panda boppam rek moo gën a mën a ñaan yàlla fa innamal ibaadu naal jaam yi lil ahkaami ci xatte yi fii ci dunya ci àdduna bi ka hëdafin dañoo mel ni ki maanaam bit la li raami ñeel kay sànni xam nga koo gis muy sànni jama ko tax a jóg jam moo tax muy sànni waaye kenn sànni hut ci neen koo gis muy football ma sol mayo sonn entraîné dugal bii a tax ñëpp ay jàppalante pour bii am kon nag gis nga jaame yàlla yi man ngaa wax ne yi nga xam ne moom la yàllay sànni mooy ay bit lañ yu dal ci seen kaw fett yàlla yi li ko tax a jug mooy jaame yàlla yi kese moo tax fett ñàkk bu la dalee neel moom laa doon wër man mii tamit moom man lay wër bu la fett feebar dalee neel maa ko doon wër mu may wër ndax mboolem nattu yàlla yi ak gàllankooram yi jaame yàlla yi dong nga ko tax a jug moo tax bu la moyee santal bu la dalee tamit muñal nga xam ne yow yaa ko taxoon a jug kon mi ngi mel ni football kat yëpp bii rek moo leen tax a jug moom lañ bëgg ndax mooy tax ñu ne gañe nañ sànni kat yëpp jama leen tax a jug kursu kat yëpp rawa leen tax a jug hëdëf booba nag tey boo doon hëdëfi jaami ci àdduna mooy lan nga ne mooy nattu yàlla yi dal ci seen kaw moo tax kon ku ci mucc santal yàlla wa xayru saaludul lii mi maa ala nufuusi ci nekk ci bakkan yi yasuq dana tiis min ahlil balaa ci borom nattu yi wal bu seeg borom ak wañsu yi walay salil habbi déddi ñaal jaam bi min ta makkuni ci ak dal min raaxatin ci noflaay xalaa dawaami samaani ci dappetoog jamono mukk xamul kenn ku mën a nekk ci jàmm ju sax saa yoo nekkee ci jàmm boo xeboo séentu ay boo nekkee ci wér séentul wéradi boo nekkee ci am séentul ñàkk boo nekkee ci yomb-yomb séentul jafe-jafe adduna bi du sax ci wenn melo mukk jafe-jafe du sax mukk yomb-yomb du sax mukk wér du sax mukk wéradi du sax mukk waaye dafay wëlbatiku rek tey mu mel nii ëllëg mu mel nii wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas moo tax mu ne kon minal balaa ki nattu yi fi dunaa ci àdduna fal xaqilu ko xelu man ya'lamu mooy ki xam dunaa àdduna wa maa yuxaawilu ak la muy pexe min inqibaadin léeg-léeg mu ngëbu mbir yi jafe buntu boo fëgg mu dëgër wërsëg wi wan la gannaaw jafe-jafe am wa in bisaatin ak tàlli léeg-léeg affaire yi yomb loo def xam wa suróorin léeg-léeg ay xay ñëw ci ay kàddu yooyu dégg ak lu la naqari kër gi jaxasoo dara muñal wal xusne léeg-léeg njàqare ñëw wal faraxi léeg-léeg mbégte ñëw xiinaan wa suróor léeg-léeg kontaante am kon yàlla doxalee nii àdduna amul benn bu ca sax bu ca ñëw rek séentul ne safaanam ba ma ngi ci sama kanam di ba xaar wa man yakun ku nekk na xaqala di xelu tasrifal xaddaa ci wëlbatiku dogal yi xat yuntiju dana résultat wu mooy dana ngirtiwu sukkur ak sant ala naama ci xéewal yi ku gisee xéewal yi nii ak soppeeku dogale yàlla yi nii foo mën a nekk rek da ngay sant xéewal yàlla yi aussi ku maa ngi leen di dénk man maam xalifa ci waxam Seexu Tijaan ne fi anna xayra waaqi li gën ci lii fekk nit ki man koo musal ci lu bëri qawaida shar'i mooy di jëfandikoo qaida yi mooy luwaahu sharia yi la dal aswaaqi surtout ci marché yi yéen ñi nekk ci marché yi su ngeen bëggee mucc ki tolof-tolof yi
ak gàllankoor yi ak yàqule yi place yu lakk yi sàcc seen xalal yi visa yi ñu leen di nax jënd pàkk leerut sa xalal ji xëy yàqu Seexu Tijaan nee na dee leen moytandiku li yàq-yàq yi nekk ci marché li sharia tëral ci ay luwaa ñi war koo jaayee war koo jëflanteeg yooye loo ca baxi dana feeñ ci sa alal lan ak lan la maam Xalifa ne tajannaboo teet leen jamia wajil kasi bi mbooleem anami fen yi bàyyi leen ko bu leen di jaay bëgg a jarle billahi nangam laa ko jëndee billahi fay nañ ma ci nangam li nga bokk ci kër gee tax fen yooyu lum la may dana la xëñ lu ko ëpp wal richi ak njar mooy fekk lu bon nga boole koog lu baax di ko jaayee prix bu baax jël meew mi sotti ca ndox ma neñ meew piir la jël ngooñ mi boole ko ngooñam daaw ma mu tawte nga jël lee def ko ci suuf jël lee def ko ca kaw mu di ko jaay jël tamit dugub ji mbaa sëb bi wala ñebbe bi la baax a féetee kaw la bon moo fee la baax a féetee kaw la bon nekk féetee suuf nga jaay ko riche su googu dafa lay yàqal lu bari lum la may ci bénéfice dana la ko xeñ da nga ko fajoo ji mbaa mu yàq baa ngi trian la ko te yonent bi neen bokkoo ci man ghashana fa laysa minna wa tadlis ak nëbbu ayib li ngay jaay wóor na la péng ni ayib a ngi ci boo ko waxee waa ji dootul jëndati waaye nga fexe rek ba salax ko da ngay dégg sax mu ne man kay fexe naa ba salax ko waa ji rek waaye su boobaa yow tamit mbir mi dana salaxu ci sa kaw de max di maanaam max di rii bi ak sellal ak sikk yoo xam ne sikk ngi ci leer na la yooyu yëpp nga koy jëfandikoo kasaa naka noonu iqtihaamu ak bëtt maa lépp loo xam ne xaraamal na ko laahu yàlla fi shar'ina lépp lu yàlla xaraamal ci suñ sharia bi ne buñ ko jaay buñ ko leble buñ ko jëflante ci wàllu jëflante yi ci wàllu leblante yi nga dem di ko def demee ni lekk riba demee ni leble ci riba mbaa leb ci riba mbaa jaay loo xam ne yàllaa ko xaraamal loolu wajaa a dikk na nassan di yax muhkaman ba de buñ xereña suma isa lajja ati bu demee nag ba nuur ad daruratu lor wastadati tar xaalatu melo wi fii si suurati ci welo melo lam yara gisul insaan malja an ya boo xam ne dana jublu ko illa bi aqsi quutihi kon nag la fa sës mooy na hut lu mu hutee dépense rek mi maa xaruma ci lu xaraam bu demee ba lu xaraam tasaaroo boo xoolee gis ko boo lambee daj ko boo dégloo dégg ko ba parce que lu dagan dafay nekk lu ñuy jeex lu ñuy waraat la Seexu Tijaan nee na kon dañ lay jàppee ngay ku loru kat médd xaraam na waaye boo loroo mën ngaa lekk médd su boobaa nag kon bu demee dara de suut fi lu dul lu xaraam rek moo tasaaroo ci marché yi kon hut ca loo lekk dépense waaye bul ci hut loo tabax bul ci hut loo dëkkee bul ci hut loo denc moom daal lu mën a mëdd sa xiif bi rek comme ni ku loru bu gisee médd mën naa ut lum ca lekk waaye nag tabaarakallaahu du ut lum cay jaay ak di duufal poosam kon bu jamono tollee foofa noonu lañ koy jàppee mu ne yàqus na jàpp xadra maa yëkkoon ne kam loo xam ne nekk xuutuwa dundam ka xukk mi muddu tarin ni ki xatteeb ku loru li akali métati ci lekk médd wala tahaafatu bu leen ruusalante di jaay bona maanaam weccet yu ndaw yooya ngay xeeb nga jaaree ca lekk ko waa gi desal nga ko ñaar dërëm kii juróomi dërëm xam nga ko yow te moom xamu ko nga lekk ko dafa lay yàqal lu bëri la dal muamalat ci jëflante yi ngay peese tabaarakallaahu natt daane ko ba mu gën a daanu bascule bi balance bi bokkuñu bii ngay jëndee bii ngay jaayee ruusit yooya dafa lay yàqal lu bëri yaa ngi natt tamit tabaarakallaahu métrage bi la ca nekk tamit nga fexe muy ëpp muy manqué da yow yaa ngi jëndee mètre di jaayee yar ak la ca aju yooyu yëpp dafa nekk lu xaraam yaa ngi jaay marchandise mi ayib nekk ci ruusit yooya wala am na jëflante bu dox sa digganteeg waa ji ruusit yooya nga koy xeeb ba ci léegi war yi sax ñuy wax boo lebee waa ji ñaari junne war koo fay ne ko bàyyil ma defal la ko Orange Money wala bàyyil ma wéef la ko yaa war a fay fere ya lu dul moom mu may la ko nga ne ko ah sëñ bi baal ma àq di lii nga ma lebaloon mais ñaari junne yi maa ngi la ko yónni baal ma maa ngi lay ñaan fere yi bu ne la bàyyi ruusit yooyu ngay xeeb dafay yàq sa alal moo tax mu ne wala tahaafatu bu leen ruusalante bu leen di ruusalante fi la dal muamalat ci jëflante yi tahaafuta jaahili kem ruusalante kuréer lil muharramaati ñeel yu xaraam yi mel ni ku ko réere kaman yaqulun ñi koy wax naan alxalaal lu dagan mun hadimun lu ñàkk la lu dagan xamatu déeréet moom kay xanaa dafa jafe waaye lu dagan moom du ñàkk mukk ci jenn jamono du ñàkk mukk ci benn place loolu la ñuy def naan lu dagan xamatut la yusqitoo ngir nañ mën a rotal ahkaama shar'i xattee sharia yi zi qiddami yay borom ak jiitu jël loolu bëgg a jël xattee shar'i zil qiddami mooy rotal xattee sharia yu jiitu yi naan lu dagan amatul lu waaye mën a def daal ba jëflanteeg nit ki tamu wax nga wax ko rek dara nekkatu ca loola di fi tappale rek la wala neen xadim du ñàkk mukk lu dagan kama ata naka la dikkee fi nuuri ci alquran fa faham déggal loolu wala tamil bul jeng mukk li qawli suuri jëm ci waxi fen wala aalimu borom xam-xam la si mooy koo xam ne
yastadilu day tegtalu li hukmin ci xatteeb yàlla fii kulli ayatin ci aaya bu ne bi kulli muhtamal ci lépp luñ jamtalu waxlam xamal na bi anna xutubaati shaytaan naka jéeguy saytaan yi muhamalaatun mooy jëflante yi rek bil xaraami ci la xaraam li alquran ne wala tabiu xutuwaati shaytaan bu leen topp yoonu saytaan yi yoonu saytaan yi mooy jëflante bu xaraam rek lépp loo jëflanteeg sa morom jënd jaay liggéey loog liggéeyanteeg yeneen yooya bu ca lu xaraam duggee rek loola yaa nga ca yoonu saytaane nga yëg ak nga ñàkk a yëg in kaana ndem nekk na waxaytu laa yëjëdu bu xamul nag maadilan jeng waay xanaa walis ko lii rek a fi ne xamul ko xabdun jaam bi mooy faa'il ji fali yëttaji na wéeru fali yëttaji maanaam na wéeru darurata ci lor ila qadri iqtiyaatihi kem dundam mina taxaami na seetlu ko mën a dund rek waaye bu mu denc de bu mu sakkanal timit de bu mu hubbi compte de fa saaka loolu mustanan luñ setti la min al xaraami ndax comme lii rek a fi sës boo ko lekkut dee te mooy lu xii moo fi nekk xam nag lënt wala xaraam na lu kon loolu rek fa ne lekkal ba regg rek boo xamaatee leneen ba ko bu fa loola sësee da nga jàpp ca rek wama li nga xam ne onsiye dañ ko doon askanee ila ibni rahal ibnu rahal borom xam-xam bu mag la dafa daan wax ne daal lu dagan amatut ci kaw suuf yow daal lépp loo jëflanteeg nit ki rek moom fexe leen ba ngeen xam ko yéen ñaar rek donte dafa xaraam sax dara nekkut ci bu ngeen d'accordee tey ci riba naa la lebal fukki million nga fay ma fukk ak juróom comme nangu nga rek mu ne loolu dara néew ca mu ne loolu wax ju bon la fa saakilul qawlun wax le baatilun ju neen xayru xasani duhut lu rafet kama ila xayril bariyati kaman tama naka la askane ko ila xayri ba yëm ci gën ci mindee fi mooy yonentu fi qawlihi yonentoo waxoo ne dax balan baxal maa yuribuka ila ma la yuribuk loolu lay jun ji hadis ba ne baxal li la leerut ta nga dem jëfandikoo lu la leer ab jullit warta jëfandikoo lu ko leerut waaye naan lu xaraam moom même bu la leerul sax donte xaraam na comme leerul la rek dara nekkul ci loolu waxi caaxaan rek la wa xayru sa ak lu dul liminal ay ci aay yi fi aay wala an bàyyi solo yi fil kutubi ci téere yi mastura muy luñ bind bilam tiraayi su masala topp wa salaamu abadan ala nabi alhashimi yi kay ko jóg hashim ahmada kay ahmad kooku mooy kon wasiyatu bi Seexu Tijaan def tabarakallahu muy bu matale mu jëmee ko ci ñett yi hubbee ko ñett yi nga xam ne ku ko ngoy da nga mucc ak ñett yi nga xam ne ku ko wan gannaaw tabaarakallaahu yàlla musal la waaye ñett yoo xam ne tamit da ku ko ngoyut yee nga xam ne dafa ko tere nga ngoy ca kenn mënu laa tere torox te mooy ñett yi gën a bëri mooy képp ko bu jamono demee ba yàqu mu ne ku ca bëgg a mucc ragalal yàlla rek ci lu feeñ ak ci lu nëbb ragal yàlla nag mooy def santaane yàlla yi bàyyi tere yi rek nekkal ci dëgg ak donte wéet nga ca ku la bañ ak ku la bëgg ku la mere ak ku la saaga na nekk ci ñetteel ba mooy na nga digg doomu boo xamee alal lu mu bëri bëri buy dund bu xëppal di mel ni ku bew waaye del dund nu maanaam dund bu digg doomu rek na nga digg doomu ci sa dund boo xamee ak boo ñàkkee waaye nit ñu bëri jaay lu xamul moo leen tax a torox yore lu man ñeenti portable mbaa ñett benn bu ne yii di jar ay 400000 wane ne rek bu bëgg a wane noo tollu rek tabaarakallaahu lu nekk rek nga wane ca loo xam ne ni oto bu génn nga ne dama koy jënd tabaarakallaahu ak yeneen di ko feeñal te fekk yow dara newut ci sa gannaaw ñett yi dafay toroxal nit digg doomu ci dund loo xam solo la su ko defee tamit bi ci tegu mooy yi xalake mooy kenn ku ci nekk droit yi ko yàlla jox loi bi may ko ci réew mi bu fekkee dafa ne du ma ca dagg dara kenn ku ci nekk nay ci sa xaq dund bi dana jafe moo tax rayante bi bëri jëkkër yi nay ci seen xaq ne du ma ci may sama jabar dara jabar gi ne lii sama droit la du ma ci maye dara ki ci tali bi ne man sama yoon laa nekk waa ji moo wàcc yoonam accident yi day bëri kon fokk nit ñi di yaatalante ay xol waaye waa ji moom wàcc na tali bi nga ne man du ma wàññi vitesse bi te man du ma jàdd da ngeen ni mujj fàddante waaye kenn ku ci nekk tamit jël sa bànneex muy sa kilifa kenn ku ci nekk jàpp ne maa gën a rafet ñëpp xalaat li ma xalaat rek lañ war a def moom rek lañ war a topp mu ne ñett yi ku ko topp mënoo ñàkk a torox te ñett yi rek moo tasaaroo ci suñ penc mi kenn ku ci nekk nay na ci ay droit xam kenn ku ci nekk jël na bànneexu bakkanam def ko muy kilifaam kenn ku ci nekk jàpp na ne moo gën a rafet xalaat moromam foofa nag bu fa àdduna bi tolloo musiba la su ko defee xam naa beneen wasiyatu bi laay ñëw muy wasiyatun fi ixlaasil ibadati mooy wasiyatu bi ci tegu tabaarakallaahu Seexu Tijaan wax ko jëmee ko ci taalibe yi